salaamaaleykum Serigne Ndaw ñu ngi lay nuyu bu baax. di nuyu président Aboubacar Sissoko. di nuyu seen auditeurs yëpp. merci. ak fu ñu mun ci nekk ci àdduna di am mbégte bokk ak yéen jataay bi tey pour waxtaanee Sénégal pour waxtaanee Afrique pour waxtaanee mbiru diaspora bi. am na solo kon kontaan nañ trop jërëjëf. merci beaucoup président Aboubacar le frère président bisimilah ñu bàyyi la nga nuyoo tamit. salaamaaleykum El Hadj maa ngi lay nuyu. lay fay di nuyu sunu président Boubacar Camara Kama. di nuyu sa auditeur yëpp. di am mbégte bu bari tey di accueillir l'une des plus grandes personnalités de la scène politique au Sénégal. Ouais. Voilà. En attendant la présentation. Voilà. Voilà, El Hadj, merci beaucoup. Merci beaucoup Aboubacar. Donc je pense que ne wax nga ko le président Boubacar Camara dootul koo xam ne nii dañ koy présenté taxawaayam ci Sénégal wante ci Afrique donc li nga xam ne nii moom la ñuy door ak moom rek xam naa ne day jafe ci nit toujours buñ ko laajee question boobu tey président boo ñu doon wax kan mooy le président Boubacar Camara sa jaar-jaar boo ñu ko mënee tënkal. ni nga ko waxee lu jafe la waaye jaar-jaar bi liñ ci mën a jàpp mu tënk ko mooy ñun soldaaru Sénégal lañu. ok dañu bokk ci génération bi nga xam ne Sénégal moo ñu fayal suñu lépp. ok moo ñu fayal suñu jàng di dugg école primaire secondaire ba am fii suñuy diplôme universitaire yépp ci nguuru Sénégal ci ñàkku béykat yi ci ñàkku sàmmkat yi ci ñàkku liggéeykat yi kon suñu taxawaay pour nekk leneen lu dul nekk soldaaru Sénégal ci wàllu njàng nag ñu ko doon tënk rek dañu naan ci ñetti fànn la ñu gën a màccal suñu xam-xam benn bi ci wàllu maritime la nekkoon officier marine marchande maanaam nga xam ne dañuy calculer yoon yi nga xam ne moom la gaal war a jaar di ko dawal nekk expert maritime di yëngu ci wàllu li ñuy nattee li nekk ci gaal gi xam na naka lañ koy xayma surtout ci wàllu pétrole ba pare nag di xool lépp loo xam ne bi ci géej lay yëngatu boobu mooy premier fànn bi ñaareel bi ci wàllu droit la ci wàllu droit ba ñu jàngee université ba am suñu ay DEA dañu dem France Grenoble def fa thèse bi ñu ko bind ci wàllu douane maanaam jafe-jafe yi am ci diggante opérateurs yi ak douane bu fekkee ne am na ay infraction ñu def ci thèse Grenoble en 2005 kooku mooy wàllu droit beneen bi mooy wàllu administration de douane la ñu nekkoon bi ñu defee armée ba pare nekk soldat de deuxième classe 81-2 maa ngi ciy profité di nuyu suñu classe yëpp di leen ziar di ci daale wàlle Lamine Cissé nga xam ne fan la génn àdduna bi ñu jógee foofu la ñu dem nekk agent breveté douane niveau BPC après def contrôleur def inspecteur. jaar nga douane ah. pare nag waaw douane def naa fa fukki at ak juróom-ñaar. ok ci comme agent nekk directeur général. de 2000 à 2004. ba pare avant may dugg douane juste là ak ñi inspection générale d'État. bi ma pare nag laa génn si douane. dem nekk secrétaire général ministère coopération internationale transport aérien. waaw énergie. macha allah mooy ministère bi ministre d'État Karim Wade yore woon 3 ans. moo pare ko dekk Sococim comme président def privé nekk consultant ci wàllu droit bi ma pare sama doctorat dama dem Paris def beneen formation nekk avocat. keroog Paris bi ma woowaatee Sénégal laa ko bàyyi. def omission dellu si liggéeyal Sénégal. bi 2018 jotee nag la démissionné ci poste yooyu yëpp. daal di soobu nag ci politique boobu Sénégal mu ngi dugg ci guddi gu lëndëm.
président Macky Sall yore ko. yorin boo xam ne bii dañ ko naxarlu ñu nekk opposition ci la ñu def suñu jaar-jaar politique xam naa loolu dinañ ci gën a xuus. bien sûr jërëjëf. voilà am na solo Aboubacar am nga loo ci bëgg a yokk balaa ñuy dugg ci question réponse yi ak le président. waaw li ma ci yokk rek El Hadj mooy que vraiment Boubacar Camara kenn du ko présenté ci Sénégalais yi mais diaspora bi war nañ gën a xam. très important vraiment le rôle qu'il a joué pour la rupture systémique. D'accord. Ak aussi le combat qu'il a mené à la fois sur tous les plateaux pratiquement au Sénégal et aussi au front sur le terrain pour combattre les dérives de l'ancien régime. Donc, il a été candidat aux élections présidentielles de mars 2024, mais il est aussi l'auteur de l'ouvrage Construire le Sénégal du futur. Donc, vraiment, nous avons chance souvent, dama koy wax, ne Boubacar Camara warul nek pour ñun benen Cheikh Anta Diop. waaw parce que boo xoolee boo leen demee Brooklyn Public Library di ngeen gis ne que ouvrage yi ñu gën a célébrer foofu sur la contribution du combat de l'homme noir sunu propre Cheikh Anta Diop moo ko bind. Effectivement. Et pourtant Sénégal joxuñ ko chance bi pour mu participer au développement économique de notre pays. ñun dañu am devoir générationnel pour que Boubacar Camara bañ ñu raw bañ a nekk beneen Cheikh Anta Diop. Vous aurez l'occasion de découvrir, nous commençons à xam, surtout dans la diaspora, on aura l'occasion de le découvrir. On est ensemble, une heure de temps avec doy, mais c'était important nous am ko tay xamna dinañ ci ñëw yeneen suite ouvrage bi tamit la lumière entre deux ténèbres. En tout cas, xam nañ ne inshallah rabbi lañu dal ci Cheikh Anta Diop duñu dal ci mom ndax parcours am wane na ko dégg nañ ko léegi mu mel ne machallah bokk na ci ñi nga xam na ne dañ ko yónni wala xamoon na ne boog dañ ko nar a yónni mu jël ses responsabilités parce que néew na ci machallah ci nit jaar bi ñu wax noonu koo xam ne xamul woon ne déjà am na fu mu waroon jëm am na fu mu war a yóbbu réew bi nga xam ne nii foofu la jógee c'est muy Sénégal. Donc président encore ñu ngi lay remercier encore ci parcours bu am solo bi man j'ai toujours envie de dire ces gens qui nous font la fierté c'est yow nga bokk ci dañuy ñëw rek nag dugg ci waxtaan bi mais xam naa lépp dañ koy tënk rek parce que une heure de temps xaw na gàtt c'est li ñu bëgg waxtaanee bëri na lan moo tax nga tuddee parti bi tabax construire. waaw parti bi ci njëlbeen bi tudd woon tabax mu ngi ci doon jéngu tabax. jéngu tabax. jéngu ndax dañu ñëwoon comme ni ma la ko waxee sànq. fekk Sénégal am nguur gu ko ŋànk. bañ ko bàyyi ba pare li ñu dige woon ak ñun ñëpp ñu koy wàcc ndànk-ndànk ba mu fës kon il fallait que ñun ñëpp ñu taxaw jéngu ñu créer benn mouvement bu tudd jéngu ngir jëriñ Sénégal. ci veillu élection 2019 maanaam ñu ngi ko créé mai 2018 la ñu créé mouvement bi ma def déclaration wone lan moo war a tax ñun ñu war a jéngu ngir jëlee fi di fi nekk ñu engagé wu. bi ñu demee ba pare créé parti ci dee ko jéngu tabax bi ñu xeexee nag juróom benn at ba régime bi daanu ñu ne suñu jéngu nag mot na sëkk ñu dindi jéngu bi tuddee ko tabax maanaam construire réew dañ koy tabax brique par brique réew du lu ñuy jël di ko séddoo wala ñu ci jël di ci ut alal wala ñu ci ut daraja wala ñuy ut leneen looloo tax ñu tuddoon suñu parti bi tabax tabax daal mooy construire fexe ba réew mi tabax ba ñëpp kuñ ci jëriñu di ñëpp bokk ñëpp jot ci am na solo président donc c'est xam naa ne Sénégal bokk naa ci ñi koy wax c'est leeral nga ko li ñu war a tabax bëri na Sénégal du Dakar rek c'est loolu xam naa dinañ ci ñëw ci kanam incha allah mais dañoo gis ne sa ànd ak Pastef pour être plus précis ak le président Ousmane Sonko
élection yi ñuy jëm tamit ñu gis ne da ngay ànd ak ñoom lan moo waral loolu lu tax nga choisir ànd ak Pastef sa accompagnement ak président Ousmane Sonko bu ñu si mënoon ñëw leeral ñu loolu le pourquoi. waaw loolu dafa war ba pare jaadu te li ko waral yëpp mooy njëriñu Sénégal ndax dañu daje ci tool bi. toolu politique bi mu créé partem ci 2014 dugg ci politique man ma ñëw fekk si ko si. ñeenti at après en 2018. waaye diggante bi à partir de 2017 la ñu commencé waxtaan bi élection législative yi passé ci affaire du Sénégal li ñu mos a waxtaanee yëpp mooy naka la ñuy def ba tabax Sénégal ci anam yoo xam ne yi ñëpp dinañ ci gis seen bopp donc ànd boobu mu ngi bugg a yàgg. D'accord. man ci suma wàllu bopp ma bokk ak moom ay si Pater Valeur parce que maa ngi koy fàttaliku bi ma gënee nekk gone ci 1976 laa nekkoon RND mooy parti justement professeur Cheikh Anta Diop bii ngeen tudd. oui. ma xamoon ko bu baax jege woon ko. ah oui. daan dem di ko seeti. non mais président foog nga may ñu tuuti ci foog nga may ñu tuuti rek ci je disais nga baal ma rek foog nga may ñu tuuti ci cette personnalité Cheikh Anta Diop lan nga ñu mën a may ak waa diaspora ak ñiy déglu. waaw am na ay anecdote yu bare yoo xam ne yi am na sax lu ma ci bind ci 30 ans anniversaire u génn addunaam. li ñu jàppoon ci moom mooy ci wàllu làkk wolof bi. ok dañ ci daan waxtaan lu bare ma naan ko ñun de ñu ngi ci série scientifique yi da ngay def promotion wolof waaye am na ay baat yoo xam ne est-ce que dinañ ko mën a tekki ci wolof. ci la ma abal benn bulletin de l'IFAN boo xam ne c'était de 1975. am na ci benn théorème mathématique boo xam ne ci wàllu congruité la woon. principe yu compliqué la ci wàllu mathématique ñu traduire ko ci wolof posé ko yëpp ba mu may wax ne kii képp ku ko démontré mun na am sax nga am prix Nobel mathématique. waaw donc pour wane ne la liggéey bu mu def ci affaire u langue nationale. d'accord beneen bi aussi bi ñu jàpp ci moom trop. mooy xeex bi nga xam ne defoon nañ ko ngir reconnaissance u RND. boobu président Senghor. oui. dafa limité woon. c'était pas évident. courant yi. dëgg la ba RND ne du juddu. et ñu taxaw ci combat boo xam ne bii gis nañu ko moom lu nekk daj na ko. am na bés maa ngi toog bureau ak bokkar yi ndeysaan benn chauffeur am bu ñu naan wax Paara. indil ko passeport ñu refusé ko visa pour mu ñëw justement États-Unis benn conférence bi ñu ko waroon def. keroog wax na fa wax yoo xam ne yi sama yaram dafa daw sax. wane ne xeexam yëpp mooy transmettre à la jeunesse li nga xam ne am na ko ci xam-xam. parce que bu ñu ko fàttalikoo moom même professeur bi mu waroon a nekk ci université sax dañ ko bañaloon. bi président Abdou Diouf ñëwee lañ ko nangul. donc foofu wane woon na ni ñuy utiliser pouvoiru état. pour xañ ay borom xam-xam ay kàngam pour ñu jëriñ seen réew. yooyu rek ay souvenir la bu fi nekkoon tey di waxtaan waxu. dëgg la professeur Cheikh Anta non ñaar yooyu doy na donc ñu delluwaat ci ñaar yooyu doy na waaw doy na pour le moment waay. léegi may dellu si ci compagnonnage bi ñu ànd 2019 Macky Sall 2018 mu dugal parrainage. ñun ñu nekk candidat ñu éliminé ñu ci parrainage. bi ñu éliminé ñu ñëw jàppale ko moom it mu def ñu superviseur u campagne am. ñu def suñu première participation ci élection présidentielle en tant que superviseur moom en tant que candidat. ci la ñu amee 15% nekk 3e. et loolu mu nekk lu ñu boole te loolu yëpp dañu taxaw waxtaanee programme. mu am lu bare lu ñu bokk. lu ñu bokk ci affaire de souveraineté naka la ñuy def ba réew mi moom boppam. mënal boppam. jëriñ boppam. naka la ñuy sàmmee alalu réew mi. naka la ñuy fexe ba guerre jóge fi. surtout naka la ñuy fexe ba uutu jéggaane bi ñuy jéggaanoo di ñuy lekk. naka la ñuy fexe ba ñuy am lu ñu béy di ko dundee di mën a transformer def industrialisation yooyu yëpp. ñu waxtaan ci ba tënk ko ba ànd ci ba nga xam ne ba léegi loolu dara xellu ci ci wàllu politique nag ñu dem ba ci biir di ñu taxawalee Yewwi Askan Wi ci affaire investiture yi ñoom ay divergence politique
parce que dafa am man alliance yoo xam ne yi man mënuma ci woon a ànd. d'accord ni ñu ko doxalee woon après ñu demati dem présidentielle ku nekk demal sa bopp. moom ñu def ko combat bu nga xam ne pour éliminer ko ñu taxaw si far ñu désigner président Diomaye Faye mu dem ñun ñu nekk également candidat. yàlla def li mu def ñu nekk 7e sur 19 candidats. mu nekkoon opposition kon nag bu ñaari mbër di xeex. ñun ñëpp ñu dajaloo opposition di xeex président Macky Sall. bu dee kenn ci mbër yi doon xeex Macky Sall. daf ko yenu daaneel ci suuf. am na ndam waaye ñëpp ñu doon xeex Macky Sall. am nañ ndam dëgg la am na solo. loolu day laaj. ñu soutenir ko. sans condition. sans condition wane ne ndam bi ñu bëggoon def nañ ko surtout bu fekkee ne fi ñu jëmale réew mi. dafa dëppoo ak li nga xam ne bokk nañ ko. loolu moo waral mu nekk loo xam ne dafa logique pour ñun. pour ñu ànd ak ñoom pour jàppale leen pour ñu réussir seen mission premier jàppale bi nag mooy ñu mottali victoire bi ñu am. ndax ndam danañ ci ñëwaat léegi danañ ci ñëw da nga koy dëgëral mooy victoire bi mottali ko mooy gagné législative yi. élection yi nga xam ne moom la ñuy tabbee ndaw yi war a dem ci penc bi. d'accord